السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعام ثم شهر ثم يوم أتى فيه الهدى قرن القرون صلى الله عليه وسلم. mbokk yi mu ngi noonu bàyyi leen ko xel waxoon naa leen ko newoon naa leen ni fu ñëpp tëdd ku fa taxaw fokk ñu seen la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mi mu judd mbégte la, weer wu mu judd mbégte la, waaye tamit bés bi nga xamee ne moom la judd moom sallallahu alayhi wa sallam bés boobu aussi mbégte la. looloo waral sunu wayjur sunu sëriñ sunu soppe waaye tamit di borom xam-xam tabaarakallahu ñi koy wax Cheikh Alhaaji Abdoul Hamid Sarr amati mbégte ak kontante di leen di yëgal waaye tamit di leen di woo ci gàmm gu muy amal dimanche le 17 octobre 2021 bii di ci ànd ak Serigne Mouhamed Diop ñi gën koo xam ci sang bi Diop tabaarakallahu ma ne leen gàmm gi fan lay amee ñu ne ma Pikine Rue 10 ci diggante école 5 bi ak jàkk ji ci 3e koñ bi. programme bi nag nii lay tëddee dimanche le 17 bu ñu xëyee dinañu amal wàccee kaamil bu ñu noppee nag di bàkk yàlla noonu lañ koy jàppee ba 14h ñu daal di julli berndeel gan ñi bu ko defee nag guddi gi incha allahu taala bu 22h jotee nag ñëpp daal di génn ñëw ci tànt bi alxaaji Abdoul Hamid Sarr daal di waxtaan ak ñoom waxtaan ak mbooloo mi ci Seydina Muhammad ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu yàlla royloo comme ni ko yàlla waxee ci alquran baada audu billahi min ashaytani rajim laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana sadaqa allahu alazim noonu lañ koy jàppee ba fajar xar bu ko defee ñu ñaanalante ba beneen yoon dimanche le 17 octobre 2021 bi jëmukaay bi fenn rek la te mooy Pikine Rue 10 insha allahu taala fa tabarakallahu ñoo ko déggandoo ñu wuy di wooteeg nitu yàlla boobu nga xam ne mooy Cheikh Alhaaji Abdoul Hamid Sarr xafidahu llahu wa raahu wa ayyada wa nasara moom mi nga xamante ne si am na xam-xam am na njub am na ragal yàlla am na tawfiix waaye lépp loo xamante ne si ak sang la moo ngi ci moom loolu la ko waa ji waxoon ne ko dara kulla maa yudra wa a'la wa rabbuna wa a'taahu qasba sabqi fi kulli mashhadi lahu alfadlu wal ixlaasu wal ilmu wan nada lahu rushdu wa tawfiqu bal kullu sudadi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.